Nabi Diaspora TV suñ chaîne bu bess la bëssal physique pour dem abonné au gaaw Nabi Diaspora TV ay émission yi la yé té am lañ dérign bu baax baax nit bu nek amo lu do sa diiné da mo lay tank ci lu baax ba kra yo ma xiyam nga mëna dugg aljana diiné nak dañ ko wara xam jankoo té gëssu ci ndax xam ko moy tax nga mëna jëfé bëri comme ni la ko yalla digalé té sëriñ babakar ndjay alcorane janga julli ci sen diiné rek moko taxa jog ndaw bi na sen yotté bu bess bi nga xamantene da ci jang nit ñi ñu mëna bind ak nir arab ba nga xamantene dinañ mëna jang sen bop alcorane da ci def tamit ay question réponse ci walum diiné bi wasi ay secret yi nek ci alcorane les bienfaits d'atu kursiyu de la ilaha illallah d'astaghfirullah de salatu ala nabi ak yenen ak yenen da ci joxe tamit ay ñaan yi joge ci hadith yonnte bi sallallahu alayhi wasallam yi jappale julit bi te du ko mussel da ci jangale tamit tajwid manam naka lañu jang alcorane jangene bu jaar yoon kon nak beusel fi ci kaw nga dem abonné wu kaw ci seenu serigne babakar bi ndax nga gëna mëna xam sa diiné ak serigne babakar ndjay xam sa diiné lu yomb lay doon pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ñay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ñëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw dalen ak jamu sen premier episode histoire ayoub alayhi salam ñuy falluko bi ñu way ci histoire yonent yalla isaac alayhi salam ci episode 5 ibrahim bi neewon nañ ni yalla mag bi daf ko may ñaari doom yu koor ki ci ñeek moy ls te mo moy papa romain ki ci top moy cheikham bi mo ngi tuddu yaqub alayhi salam te ci ñapotu ls bi amna kenn ku ci tuddu ayoub alayhi salam ayoub alayhi salam mo ngi wacce ci ñapotu ibrahim alayhi salam té néwon nañ ni bép yonent bu ñëw après ibrahim ci njabotam la bokku histoire ayoub alayhi salam nek na histoire bu mag képp ci ñun bu tuddé turu ayoub rek tuddu na patience xaar ak muñ muñ ak ayoub ñaari kaddu la yuy and yalla mag mi jox na ay tawfiq yonent bobu way tégal nako tamé ay épreuve amul benn nit bu dundu li ayoub alayhi salam dundu yalla jox nako ay tawfiq yu bari lool ay tol ay alal ay récolte ay tofé yu bari lol yalla jonnako khalis ak alal bu bari ay plantation ay fruits ay garab pour mu leer ayoub alayhi salam dafa nekkone nit bu am alal lol yalla jonnako jabar ci yiw ak ay mindan yu bari nit lañ dan xolé ayoub alayhi salam comme ben yonenté té am alal yalla may nako 14 dom yu goor ak yu jigen xoluma tofé yo yeb la la nit mëna nam lene ludul li dëkk bu rafet borom buy baale nekk na yonent yore soxna ji yiw ay doom yu góor ak yu jigéen ay alal ay tool ay mbindaan te en plus loolu dana def lu baax xoluma fa wër boobu ayoub alayhi salaam amoon xoluma fa wër boobu waaye soudain si saa si épreuve yi tàmbali na te si épisode yi dinañ leen wax li yonent yàlla boobu dund comme épreuve te naka la ayoub alayhi salaam réagiré face à épreuve yooyu natt bu rëy yonent yàlla boobu dund na lu benn yonent mësul dund si natt natu bi ci benn feebar la tàmbale benn feebar bu dal ci yaramam te obligé na ko mu des ci lanam tëdd fa tàmbale na ñàkk doomam mi kenn par kenn ñàkk na xaalisam ak alal bi yëpp ani tool yi ani récolte yi lépp tàq na ba jeex allahu akbar naka lëb nit mu ne ñàkk lépp naka lëb nit mu ne ñàkk lépp si saasi même ay mindaanam ñoo ko doon abandonné kenn par kenn yàlla bu maag bi dafa natt yonent boobu naka la histoire natt yooyu demee te naka la yonent boobu réagiré face ak natt yooyu ayoub alayhi salaam préparé nañ ko pour genre épreuve boobu ndax yonent la lan mooy xew ci biir xolam xam na ni am nay épreuve gëm-gëm est ce que nit ki day foog ni mun na gëm sans que suñu borom bu maag bi natt ko épreuve foi maanaam gëm-gëm lu mënul ñàkk la même bu fekkee ni nit ki yonent la
fever bi dalna ayoub alayhi salam desna ci lalam bi munatul yengal yaram bi bom des lamiñam bi don magal yalam magi mi xolama natou bobu asak instant dañ ko ran yegal deew kene ci domam mi bu kene ci ñun ñaké ben domam du ko mëna supporter nak numuy metté kon ci ban état lañuy nekk bu suñu domi nekké di dé kene par kene te buñ téké sa ay mbir yi ni mel dañuy laal way dund ko benen affaire la fever te di ci lal te bu su nekk ñu yegal ko deew kene ci domam mi ba dom yëpp jeex tak 14 dom yu goor ak yu jigen amul kene ko ci dess ñëpp dé nañ ñakana tamit alalam desatu dara ci aduna sauf jabaram bi ko daan topoto ba tay jabaram bi ko daan jox mu lek ñakna alalam bi yep bu fekko nit ki dafa pauvron bu ñëk nat bi mu natane ay bu fekke nit ki dafa mon alal mu jegi jegi ñak lepp lu mu am dafay doy war te bu yeso alalam bi ñakna tamit ay domam kenn par kenn ñaata temps la teud fever ci lalam ñaata at la teud fever ci lalam te dina fever ci kaw lalam pendant 18 ans xolam ni ayoub alayhi salam mune muñ mo xam muy ñun suñu ay dom ak lepp luñu am yalla moñu mom yalla magi mom mom lepp ko lutax désespéré ayoub alayhi salam joxe na meilleur exemple muñ daan magal bëss bu ne yalla magi mi daan magal yalla même bu fekke ni tek nako ay natt yu metti ayoub alayhi salam nek na ab yonenti bu mëna muñ ak taxiru musul xati musul perdre espoir te jabaram di daan liggéey ci nit ñi pour quelques dirhams pour mu mëna jox lek ayoub alayhi salam jabaram joñ nga xamni dunda bi yëpp dafa rison nek ay domam ñu wër ko yoré ay bindanam yoré alalam te tay mu ngi ni di liggéey ci nit ñi ben bes jabaju yu joju dafa ñew ci ayoub alayhi salam ci lako ne ko ayoub nanga yonenti bu yalla di tontu ñaana kon yalla magi mu faj la ayoub alayhi salam daf ko ne o flana ñaata temps la togon wer nek ci bonne santé bala li di madal jabaji ne ko pendant 70 années yaay fever bi nga me 70 ans ci lako ne yalla defal na mo faveur mo wer pendant 70 ans war mo meuna supporter fever bi bu yene 70 ans xolam ni ayoub alayhi salam mune muñ ki wax ne buñu wax taxiru ak muñ dañuy wax ayoub joomul muñ na lu bari lol yaram mom mo ngi tass ci lal bi ay xaritam ak ñiko jégué bayé nañ ko kenn tassatul ci wétam nit ñi dañoo ragalon fever bi mu nekk fever bu walaté fever bobu dara nobal yaramam bi di tass mu xassaw lol nit ñi daan ñu woon jégué imagine ko tuddi fever une wala deux semaines rek da ci doyal sekk te fini 18 ans lañuy wax té en plus ñak na ay domum ñak alalam jabaram ji da dem di liggéey ci nit ñi fu mëna jox ayoub alayhi salam lek wa dañ ko daan dakk bëggu ñu won muy ñëw di liggéey ci ñom dañ ko daan téré mu jégué pour bonne raison lu tax kon naka la koy dundalé lan la ayoub alayhi salam di lek lan la jabaram ji yu ci di def ci seen jamono mëna nañ jaay leto karaw yi ci la kon tagge ci leto mi te ciako pour quelques dirhams après ci la jëndé ñabbi ak xaaliss bi fu andi ko ayoub alayhi salam ayoub alayhi salam xamone ni nit ñi dañ koy dakh fi mi liggéeyé ci la kon ayoub alayhi salam newé xana waxuma won ni nit ñi dañ la dakh waaw o yonenti yalla nekkal ba paré na la netali jabar je tontu ci la ayoub alayhi salam newé dedet duma lek netale mo ni xew naka nga amé lek bi ci la né lekkal o yonenti yalla da nga xif da nga febul te da nga malade duma lek lu do nga netale mo ba paré jabaji jigen ju deggu la sila ko ne dama dagg samay karaw jaay ko sila dende musoram bi ayoub alayhi salam gis na ni jabaji dafa dagg ay karawam fu jox mu lek te si moment bobu situation bi egg na si point critique fofu ayoub alayhi salam dina yegg si degeur bu gëna kawé si muñ dafa ñaan boromam si neko musiba yi laal na ma way yow ya fiyeur mande ci lo munti gis falla ayoub alayhi salam di mujjé est ce dina mujju wër naka lay wéré te mba jabar ji duko mujju bayyi mba jabar ji duko bayyi ak situation fi mu tollu ni te ayoub alayhi salam bu wéré la moy xew après lu lañu gis épisode 2 bi di ñew inshallah ayoub alayhi salam li mo nekkon épisode 1 bi bu fekké neexna la bu faté nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit nak ku nekk war na xam jaar jaaram bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul kaw activer cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am si sa YouTube directement wasalaam.
pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nek liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci sen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndjëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tarder wota leen gaaw